sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen waa daayira Ahibahil Khadim Touba Bamako Mali ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare. waaw comme noonu ñu leen ko waxee woon rek yéen a ngi fii ci en direct fii ñu nekk nii ci leer gi nga xam ne nii moo nekk ci liggéey bi ci Daaru Salaam Touba Bouki Barga. waaw yéen a ngi gis noonu li ngeen gis nii mooy leerub dugub ji waaw comme noonu la ñu ko waxee woon démb rek maanaam bi ñu xëyee tey ji mën naa ne daanaka ci seetantal dugub ji lañ nekk nag doon ko saytu ay ba fii ñu toll nii daal mën naa ne jàpp nañ ne li ci ëpp fi mu toll nii maanaam yemb na. waaw ndax biñ xëyee ba léegi ñu ngi ci biir tool yi wër waaye fii ñu toll nii daal gis dugub ci biir tool yi moom yomb waaw mën nañ ne dugub jaa ngi noonu leer gi gis ngeen ko noonu waaw mi ngi toll ci guddaay bi 150 mètres yu topp waaw am na yaatuwaay 12 mètres gis ngeen longueur bi ni mu toll noonu mooy taxawaayub leer gi guddaay bi comme noonu ba ko waxee la toll te ba fii ñu toll nii ñu ngi am lu ñuy saytu maanaam di ko yokk waaw waaye nag fi ñu toll moom gis dugub ci biir tool yi daal yomb jëwriñ yi ak kilifa yi ñu ngi wër waaye gis dugub ci biir tool yi moom maanaam fi mu toll nii daal yombut mën naa ne daal fi ñu toll nii moom waaw lépp yemb na ndigal li rek la ñuy xaar pour mën a yiweeku kon yéen a ngi en direct fii ci Touba Xelkom Bouki Barga waaw noo ngi leen di siyaar yéen ñëpp nag te di leen fasaale tey sàkku ngeen ñaanal ñu comme noonu ñu ko waxee rek. gis ngeen mbokki taalibe yi ñi ñëpp gis nga liggéey bi waaw da ngay gis yi mbokki taalibe yi waaw comme noonu ngeen ko gisee noonu yi daal mooy liggéey bi di leen ñaanal bu baax a baax tey sàkku ci yéen ñaan nag ngeen fasaale leen fii rek yal na yàlla nangu siyaar yal na yàlla nangu siyaar waaw gis ngeen leer gaa ngi noonu gis nga kaw ngeen gisee Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ana Alima yow fa ngay dem fa ngay duy man dama mën a dem foofu daal di suñ demee nga envoyé boo jëlee sama numéro envoyé da bari dugg mala da bari dugg génnal ci fere yi génnal ci mbooloo mi képp koo gis na muy defaral rek na nga xam ne na la ak defaloon fa suñu borom kenn ku ne yëg na muy yàqe daf ne wala acte bil acte wala acte bil acte nag mooy kon safara li mu wax mooy tax am dara kon képp koo xam ne dañ koy ràññee ci yàq ak tasaare yi muy xam ne kooku daa defalewul fa suñu borom waaye ku defal la dafay defal ku yàq nag day yàq yàlla na yàlla ñu xam ci yàq boo leen ciy defal kon acte nag ci loolu lañ ko xam kon kilifa yi ñu koy sant di ko gërëm di kon déglu kilifa yi di ci doon dellu ko def ñu ko jeexalee waaw sëñ Mbacke Gueye Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa seex bi te sëñ Moustapha joxoon ko ndigal boole ko kilifa yi ñu ne jiitu ñu topp ci moom bu ñu gërëmee moom sëñ Mbacke Gueye sëñ Moustapha gërëm nañu lu mu ñu digal moo ñu ko digal sëñ Ndiaye Gueye mi ngi nii sëñ Mara taw bi ànd ak sëñ Ndiaye Gueye mi nga xam ne mooy ndaw li muy yónni ak génni rek ànd ak jëw yi yëpp tabarakallah jëw yi ñu ma leen lim moo tax duma ci tudd kenn waaye moo leen jëw yi seex bi ñun xamante nañ xam nañ ngeen yoo xam tudd kenn da ngay bëgg a tudd ñëpp te du sot waaye kon boo leen jëw yi la kilifa yi yéen sëñ daara kon cant yooyu ci yéen la jëm ci sëñ Moustapha yéen itam yéen rek la ñuy déglu yéen lan teg ci suñu kanam fa tabarakallah yéen itam ñoo ko wax ci suñu Abdoulaye yéen àndal ñun man na ci lépp nag te loolu day tax ak teel la saw ndax ki la naan kaay waaye saa su ne ca kanam lay taxaw ñu la ñëwal fii fekk ba fii kooku yomb naa àndal te loolu ngeen def waaw kon loolu sëñ Baara ñu ngi ñaan cant yooyu ngeen jottali ko sëñ Moussa Mouhamed xam ne ñun ñëpp daal ñu ngi sant bu baax a baax gannaaw cant yooyu nga xam ne kon moo jóge ci sëñ Mbacke Gueye Mbacke ànd ko mbooleem ñu ko àndal jëm ci sëñ Moussa Mouhamed ñu ngi sant it sëñ Cheikh Madina moom itam tabarakallah liggéey bii ni ñu ci doxee te loolu rek la ñuy séntu ci moom soññ mbooloo mépp ñu ñëpp la ñëw ànd ci liggéey bi loolu it xam nañ ni ak defar la ak boole la te loolu rek moo war ci mel ni moom di defar di boole njaboot bi ñuy ànd di yëkkati ngoo di tana doolal bu ci soxla jógee wala ndigal ñëpp ànd def ko kon sëñ Cheikh Madina sëñ Moustapha Mouhamed ak rakkam ak sëñ Abdoul Ahad ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ci loolu mu def di ko rafetlu di ko ñaanal yal na ko yàlla yàggal suñu kanam ñu yàgg ci gannaaw fu mu bëgg àgg rek yal na ko fa yal na àgg sëñ Modou Baara Mbacke moom sëñ Xaadim Modou Baara dee su ko fàtte tàmbalee ko ca way juróom rek xamoon nañ diggam ak moom sëñ Xaadim Modou Baara ak sëñ Mbacke Fawla Lo waaye moom sëñ Modou Baara moom itam gàcce mbaala ñaalaama ñu pësu ba mu leer ci way juróom jógee ànd na ko njaboot ci suñu Mbàkke Soxna Lo rek
koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole